ay ci la ñi dem seeti ki jubóog yàlla sunu borom ba lu ko wax mu ne waaw mën liggéeyam lool ba jéggi dayoo ñi ràññee ko fii ci Sénégal ak bitim réew kooko di Thierno Mama Samba Baldé ko xamul ku nekk dénk ko si mim réew li ma leer ba leer mooy bépp góor bu télé ba góor gu néew kàttan demal seeti Thierno Mama Samba Baldé bi gis rek wala mu bëgg borom kër boo demee si moom di nga am borom kër am sa kër lépp lu jëm si wàllum seet bàlli si xaar bàyyi ko moom li ka sunu borom mayu ko keneen te jëm si wàllum tukki moo sa aay le numéro de téléphone bi 78 811 84 32. amoon naa ni mami bu la jëkkoo dootoo génn loolu du fulla de li nga di def moo dul fulla du fayda ay retaan daa war a ñor xomm nga xam daa am lu la def nga leen coxotaan la waaye nga ñax-ñaxe ni fas di fas ak mbaam yi ñaxal yow loolu du fulla de ay retaan de original waaye naa waay séeréer jërëjëf solution bi nga ni baax na sant naa yàlla de xëy di ci jàkkaarloog sama jëkkër ni suba ba ngoon ma am koor sax man de damaa naa ko si beneen ni li nga di wax yëpp waxuma ko de fulla ak fayda bi ngeen war a reetaan def ñu def lu am ree ngeen reetaan ko mooy fulla loolu yëpp de du wax yow daal naka dama tànk fekk mbaram mi rek nga xool amoon naa ni mami bu la jëkkoo dootoo génn man de nit mënumaa tere génn bi maanaam pour ma bëgg a doxi kenn mënuma koo tere amoon naa ni mami bu la jëkkoo dootoo génn comme bëgg a dem fenn nii ne yaakaar ni man damay koy ba ñu def wala dara billahi ma soxlaa génn damay génn lu kóore moo gën li ngeen di def nii voilà ay retaan ŋax mel ni kaña loolu amul fi en tout cas de kër gi doo fi génnee di nga mel ni sa rakal yow li jaay tey nga xaj see toog ñun waxtaanu àdduna tooguma fii koor gi fee laay dem toogi mais di yaakaar ne man ragal laa wala nii man jaxaw laa juddoo caali fa jaay daan daje raay ba balaa juddoo ma ne waga nga man ŋas laa ŋas ne mootoon sa taat yi ngay mel ni benn fetal jàmm dara nga ci bëggul yow naa toog dégg nit wax wala nga yaakaar man damaa ragal maa jaaxal waaw ndejaay yow génnal buntu bi rek xool nu ma lay def voilà sësi bu ma def wala ñu woo ma laa amul mais génn fii wala nit di ma kar ma sujote la boo fi génnee ñu déclenché yow damaa xamul boo ñëwoon da nga booy damay man maa lay wax buy wax ma koy gaañ looy def wuy ma dugal kuule ndejaay wuy ma bëggal jàmm dañoo bëgguma jàmm koor gi nu ma neex laa ci def pour yéen damaa ragal génnal nga xool damaa ragal lu mel noonu man faale wu ba loolu man surtout Samba Xoyaan Ngom la Ngom ak Fatma mooy sama maam ragal lu ma waaye yow naa laay waxal ndejaay xajal seenu toog jàmm sëriñ tooguma fii laay toog toogoo fii demal xoolal jàmm de bëggoo ci dara désormais si damay dem ba gis saga daga wala waga bu ma kar man cisolé yow waga man ŋas laa ŋas ndejaay foo jëm damay génn ndejaay foo jëm manuma toog ngeen tënk ma mel ni seetaane damay dem man bokkuma yaa ngi dem yaa ngi dem man du ma rab yi ñuy tënk damay dox o xooma nag lu xooma xuuloo di ma kat ñun nekkee waaye ni mu nekkee ñoom teyu ko moom mais nag erreur bi yëpp yow la ndaxte xam nga ndeysaan bi nga xam ne jas ni mënu laa yóbbu kenn mënu laa yóbbu gauche mënu laa yóbbu droite man jàmbaar la séeréer yooyu yëpp sax bu ko ci wax xam nga lu tax parce que daf may yóbbu fii daf may yóbbu waaw ñun ñaar la daal wax dëgg yàlla ndax sama jëkkër la te jigéen dangay am sutura ma ne picc bul génn waaw picc bul génn yow ni jàmm sëriñ hop tey mu jàpp ko naa de ko bul génn hop te picc bul lu ma ci gën a neex mooy foo bee xoot waaye moom mbaa du mujj ci ñun déet waa ji day dóore de kii réglage la waaye yow
yow na nga def Papa nam naa la. ba lépp jàmm Naa laa gis. gën na noo gis kay yaa ci kan yow Man. ah Xam nga moom Papa Thiam. ah man kat nu may def fan yi damay tëju rek moo tax xamatuma kenn tëju bii tax kat gañe nga ma lool Papa Thiam loolu moom ñaaw na di. wallaay man kay fi mu ne nii moom wax dëgg yàlla ni nga ma nuyoo nii jox ma sama wàccuwaay sama xol bi da cee seddu guy ndax nag werte nga palaasam nii laa bëgg ci jigéen mu jóg nga ma seet ba pare di sol lu oyof man daal damaa xam ne tabarfakàlla nii ngay wooree moo baax wallaay ndax daan nga gis ku wóor sax di xool ay bëtam di jaxase waaye lii nga sol yiw na te ànd naag bëccëgi koor bi wax dëgg kontaan nga si daal. waaw waaw kontaan naa ci alhamdulilah. wallaay lii nga ko defee dafa baax dëgg la kay. ndax lii nga jël moom mooy defe naa mooy boroo di xaw ma waaw. moom nii la baaxee nga jël lii yow ko ci andi ci nëbi mu ni ci kabat ci digg ba kon kontaan nga si rek ma baax xol na. bi wax dëgg comme wanagum waaye wax Papa Thiam man gisaguma ngeen sant fay ma sama sant ba tey. ah sant wa man mi damaa gëj a génn de xàmmee woo ma. yaa ci kare man la madame Fall. ah madame Fall waaw. ah waaw madame Fall mi waaw waaw wax nga dëgg yow amoon nga borom kër di waaw. madame Fall wax nga dëgg maa ngi ñëw man nag damay nelaw fan yii de dëgg la kay. na ngeen def ne ñooy fi rek. lépp jàmm sant bu baax ñu kay. siyaar baax a baax ani soxna si. ma nga fa nuyul ma ko bu baax. inshallah na ko dégg Inch'Allah, yow waay feex kay. rek Nuyu ma waa kër ga. inshallah nuyul ma monsieur Fall dina ko dégg incha allah. jërëjëf waxam yu bëri yëpp ndeke daa am jëkkër mais yow sant goo bi faya goo ma li ma sant man ma dem Fall la yow ba nga nekkee ma dem Fall la looy taxaw doon nekk sa rek dem topp ci ma déet Fall bul def ni wuy ma dama doon kaf ak yow Fall yow lan laa la waxoon lan laa la waxoon moo doon saw ne woon naa la yow li ngay xëy nii nii yow Adamo moo ma ko jox wala yow da ngaa dof waxoon nga ma keroog man la ñaata yoon laa la wax nga toog kër ga waaye damay toog yow bu ñu yeggee kër ga tey damay yóbbu sama nga bàyyi yow da ngay wax bu mën def